Liberté d'expression TV. parce que faj en distance boo xam ne yow da nga ni nit ki mas naa ko def benn femme de boo yónnee dugalee léegi mu ne tuy dugal 15 000 ya waaw mais comment man lii mën a xam ne jënd yu ordonnance bu xëyee suba ni mais tonton yow man ko yow daal bala ngay wax dara da nga ñàkk wér ba pare waaw essentiel bi moom mooy résultat bi da nga naroon a jënd ci ordonnance xaar ginnaaw suba nga ni wéruma wala wér naa mais ci ginnaaw suba moom beneen dimension la nekkaat ak man mais nekkatut ak man dimension jàngoro dimension ngay def ba jaay na doxal yooyu nga xam ne kon effectivement kii moom xam na li ñu wax waaw loolu moom ñun dañ koy def. bon jërëjëf ci tontu bu am solo bi encore beneen laaj biñ ci tegee biñ ci war a teg muy laaj bu am solo mooy su fekkoon mën nga ñëw présenté bon maanaam yenn te xeeti garab yi nga yor rek ak benn bu nekk ci lan lay dox ak nan la ciy doxee ak efficacité am ak rapidité am xam nga tamit sëriñ ci dañoo wóote ci façon seen garab yi ñuy joxe. am na ñoo xam ne mën nañ laa jox garab ni la diiru 1 mois nga koy utiliser 1 mois yooyu noonu su jeexee di nga gis résultat am ñoo xam ni remède immédiat la ñuy def mooy suñ la ko joxee balaa suba la nga gis ay résultat yow ginnaaw su fekkee ginnaaw bu la garab yi jegee ba nga présenté ñu benn bu nekk ci lu muy dox ndax sa xeetum paj day dox ci yooyu noonu wala dina durer temps boo xam ne si bu client bi dina ko mën a xaar parce que nag dafa am client yoo xam ne tamit li tax may laaj boobu client yoo xam ne mënuñu xaar dañuy jékki-jékki am lu ñu kët ni jonn bëgg ku leen ci dimbali tey wala suba kooku xam nga ne boo ko bëggee xaar loo diir 1 mois wala 2 semaines du ko mën a xaar ba mën naa jëfandikoo ñaari fan ñetti fan dem bàyyi la fi wutiwaat keneen voilà loolu lañ bëggoon nga dugal ñu ci kaw. donc traitement la ñuy fajee ci plante. amu leen urgence quoi. bu dee ci plante amuñu ci urgence nit ki ñëw hémorroïde wala mu ñëw am beneen jàngoro ci plante ñu duñ ko faj urgence dañ ko naan lii ngay jël lii boo ko jëlee mooy dindi lii waaye nag lii mooy premier remède bi ciy jël boo ko ci jëlee dans 1 semaine ci kàttanu yàlla li nga doon yëg bu dee 100% di nga gis 60% ya wàññi ñu ne la nag day jeex tàkk ndax ay virus la ñu dugg ci yow wala ay bactéria kon la koy setal mënu ñoo tëb rek ni ak pare ni boo ko jëlee day seet automatiquement waaye dina la garab bi dina la satisfaire ba nga xam ni di nga gis ni kat lii may jël nii su ma ko continuer jëlaat beneen kit dinaa tànne bu dee ci plante bi moom noonu lañ ciy doxee traitement bi dafay diire da nga koy topp bu jeexee nga ñëw jël wax li toll woon ñu la kon kat bàyyil garab bi jël garab bi te jël garab bi wala ñu yokkaatal la garab bi noonu la ñuy doxee ci plante waaye nag bu dee kanta yeneen feebar yi ñu doon wax léegi foofu connexion directe moom bu ñu neexee buñ fa jaayantee mën nañoo def connexion directe ndax tegal nit ki ni ko sax nag mën nga jëlaat sa xaalis mooy urgence bi la moom mën na nekk urgence moom mais nag ci kaw nga xam ni lii gat du wàllu garab waaw loo xam nga plante moom loo xam ni garab ko war a faj moom kooku moom ñun moom ay rendez-vous lañ ci loo xam nga client bi moom dañ ci dox rendez-vous ak nit maanaam patient bi moom xàmmeewul sunguf saak ren baag xànc maag laneen moom li mu xàmmee mooy li ko fi indi essentiel bi mooy wér gi ak nu ko waa ji mën a faje nag ak waaw te xam nga ñi fi indi seen feebar day am koo xam ne si day toll état d'urgence lay toll boo xam ne si wóor na ko naññ ni fii ak suba su ci amul saafara dina feebaram bi dina am lu mu ko yóbbee loo xam ne si dootu wér loolu la ñu tuddee urgence léegi urgence boobu nag moo taxoon ma ci insister quoi di laaj ndax yéen am ngeen benn méthode boo xam ne si voilà boobu toujours jar na sax bi jar na wesaare pour nit ñi xam ci yeewoo ci parce que sëriñ benn malade bi sëriñ ko mën na ñëw rek ñu ni man de faj ngir sans la ba tey sans bopp day métti mais mën naa laa faj ngir sans mais su ma la fajee ngir sans est ce que loolu da ngaa wér daa tekki ne da ngaa wér parce que mën naa laa jox benn antibiotique bu fort bu am doole nga jël ko rek après nga gis ni sa bopp bi wér nga tane nga mais da ngay dem ginnaaw suba rek après affaire yi douleur yi ñëwaat parce que ba antibiotique bi ma composé moo garaaw ba nga xam su ma la ko joxee lu métti rek day mel dañ koo si mais est ce que dëgg-dëgg loolu daa tekki ni da ngaa wér looloo lu mat di xam ni la ñu ciy bañ di nax doomu aadama bi mi ngi mel nit ki ñëw amee da ngay dégg ñu bari di ko wax parce que évolué da ngay gis ku ko am nga dégg ñi ñoom ay bactéries
mais dafa am virus yoo xam ne nag tey bu fekkee dafa dugg nit ki du ay appareil ñoo koy détecté loolu moom du ay appareil moo koy détecté lu nekk la nag du appareil koy détecté lu loo xam ne plante yi ñoo ko mën a indi ndax sax da ngay dégg ci mag ñi daan wax naan jàngoro bu kenn mënul faj li ma wax léegi xam naa xaw na la jaaxal mais dama koy def naa ko ñetti yoon ba réussir ko baa moo ko ñetti yoon maanaam en distance nit dara di ko mit bu ma xoolee ba xam ne du plante comme bi ñu wax ak moom ci consultation ma xam ne non kii daal est-ce que jox ko ay garab nii pour di fa fekk virus beeg bactéria yeeg yooyu di ko jéem a détecté di jéem a rey yooyu non c'est pas la peine gisuma